allahu akbar allahu akbar. ab jullit dafa war a yëg teggin yu mat yi mu war a am digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mbir yi ñuy bëgg a tudd. la ca jiitu mu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal la, yërmande la goo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala moo ko baaxe bindeef yi xéewale leen ko. suñu boroom ne yàlla day xéewal na ñi gëm yàlla bi mu yabalee ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom nekk nit ñu mën koo roy, mu di leen jàngal ay aayaam waaye di leen yar ca la aaya yay jàngale, di leen xamal itam téere bi, di leen xamal itam sunnaam si koy leeral. mu ne lu jiitu loolu day nit ñi ñu ngi ci ak cànkute bu bir. kon ba léegi ku nanguwut a jël loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ci jàngale alquran, jàngale sunnaam, wan nit ñi ak njub, ku ko toppul da ngay des ca réer googee. suñ borom dellu wax ne ab yonent dikkal na leen bu bokk ci yéen, yonent boo xam ne diis na ko lool, lépp lu leen di sonal loola day metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa xër ci yéen lool, yéen ñi gëm yàlla, bu sañoon mbooleem kuy tuddoo gëm yàlla rek ñépp ay taxe, kenn du ci tàbbi ci mbugal. xarisun aleykum bil muminina raufur rahim. suñ boroom dellu ko wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yabaluma la lu may nga nekk yërmande ci mbooleem bindeef yépp, loo xam ne sax génn na doomu aadama. moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxal boppam ne innama ana rahmatun muhda, man de yërmande laa joo xam ne yàlla moo ma addiyal nit ñi. ñaareel ba ci li war a tax ñu tegginu suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teggin yooyu suñu borom moo ko waral ci képp ku gëm yàlla ku góor ak ku gëm yàlla ku jigéen, ci waxam ju leer. la ca jiitu mu ne yéen ñi gëm yàlla bu leen jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara, laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli. moo tax ab julli lu muy bëgg a def war na na tekk laaj ba xam lii lu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak itam nu mu ko jëfe woon ci mbirum diineem. ñaareel ba suñu borom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen di yëkkati ay kàddoom muy sit seeni kàddu bu ngeen toogee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bu leen di wax ca kaw wax joo xam ne day sut kàddoom, loola kat mën naa sippi seeni jëf. mu ne ñi nga xam ne bu ñu toogee ak yonente bi dañuy suufeel seen kàddu, ñooñu de yàlla nattu na seeni xol ba ragal yàlla ma nga ci, ba tax na yàlla dana leen jéggal. mu ne ko ñi nga xam ne dañ lay woo ci gannaaw néeg yi, ndax arab yi loolu moo doonoon seen aada, ku ñuy woo fële la ñuy toll rek di la jooru di la woo. buñ mësaa ñëw naan yaa muhammad fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam génnagul, suñ borom ne ñi lay woo fekk yaa nga ca biir, ñooñu day amuñu xel, bu ñu muñoon bëgg a génn day moo gën ci ñoom. yooyu yépp kan ay teggin la yoo xam ne suñu boroom daf koo jàngale ñu war koo am ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ma nga tàmbalee ci ña doon dund ak moom, waaye ba tey ñi ñëw gannaaw itam teggin yooyu dañ ko war a am ci fépp fu ñuy dégloo ay waxam. fépp fu ñuy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay jàpp ne yonente bay wax, waratoo yëkkati sa kaddu, waratoo yëkkati kaddu guy sut kaddu googa. suñu boroom ne laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. bu ngeen dee woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu mel na ni ngeen di woowante ci seen biir. da ngeen ko màggal yaa rasulallah waaye yaa muhammad, duñ ko wax yaa rasulallah yaa nabiyallah. noonu lañ war a waxee moom. suñu borom dellu wax ne ñi gëm yàlla dëgg day mooy ñi nga xam ne suñu nekkee ci mbir duñu dem li fekk tàgguwuñu la. ñi nga xam ne dañu laa tàggu nag, ñooñu mooy ñi nga xam ne gëm nañu yàlla, suñu la tàggoo ci seeni mbir bëgg a doxi seeni soxla, na nga ca jox ndigal ku la sopp. maanaam bu ñu masaa nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan am ñuy rocciku di dem doxi seeni soxla. suñu borom nag ne ku nekkateeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu fa jógee li feeg tàgguwoo, boo ko tàggoo itam li feeg joxu la ndigal nga dem, bul dem. yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam nit yi dañ ko daan sonal ci kaay ma gis la, kenn ku ne bëgg a gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. suñu borom ne ku koy gisati na nga indaale sarax, na nga indiwaale loo xam ne da nga koy joxe. su ko defee nag loola kon dana wàññi gise ba. suñu borom ne isa najaytum rasul fa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa
zalika xayrun lakum wa athar fa in lam tajidu fa inna allaha ghafurur rahim. ñetteel ba suñu borom tabaraka wa taala dafa farataal ci ñi gëm yàlla ñu war koo topp mu waral itam ñu war koo sopp. borom bi ne yéen ñi gëm yàlla topp leen yàlla waaye ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam. daal di wattandikuloo ñiy juyoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne na moytu bu baax ñiy juyoog li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci mbir mu mën a doon ñu bëgg a jiital ay aada ak i baax ca kaw loola. nañ wattandiku fitna dal leen wala mbugal dal leen mu tar bu ëllëgee. borom bi ne wa ma ataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. yonente bi lu mu leen andi rek jël leen ndax wóor na ne ci sunu borom la jóge ndax wa ma yantiqu anil hawa moom du waxe bànnee xam waaye lu mu leen tere bàyyi leen. suñu borom ne képp koo xam ne da ngaa wax ne bëgg nga yàlla lay firndeel bëgg nga mooy da ngay topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. te ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp looy def ci sa diine la nga cay jëlee mooy yàlla sopp la te yàlla kum sopp sa mbir yépp day daal di fañu. dalay sopp jéggal la say bakkaar wa yaxfir lakum dunubakum wallahu xafurur rahim. koo xam ne nag ak toppam dafa war ak juyoog moom xaraam kooku war nañoo rafetal ay teggin digganteem ak moom ci mboolem mbir yëpp. ñeenteel ba suñu borom tabaraka wa taala da koo atteloo def ko njiit ci mbiri mboolem nit ñëpp ne ko inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq li taxkuma bayna annaasi bima araka allah. dama wàcce ci yow téere bi ci dëgg ngir lan ngir nga atte diggante nit ñi ci li la yàlla xamal ci téereem bi. waxaat ko ne ko atteel seen diggante ci li yàlla wàcce waaye bul topp seeni bànneex. nit ñi na nga leen di jaarale ci la alxuraan wax waaye bul xool seeni bëgg-bëgg ak seeni aada ak seeni baax. daal di waxal nit ñi ne suñu borom ne mi ngi giñ ci ak màggam moom ne kenn du mën a gëm yàlla ngëm yàlla gu mat sëkk li feeg atte wóoloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem lu xew ci diggante nit ñi. bu ñu ci laaj luy xalaatu diw wala luy gis-gisu diw waaye nañu ca laaj luy jàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te nee na bu ñu leen ko waxee du ngeen ci am mettitu xol du ngeen ci am lu leen naqari waaye da ngeen koy jël bu féex wa yusallimu taslima. suñu borom dellu wax ne am ngeen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet. lépp lu ngeen di def ci diine rek laaj leen ba xam na mu ko defe woon mu ne loolu nag ki koy def mooy koo xam ne yaakaar na ne dana dajeeg yàlla yaakaar na ne dana teew ca bis bu mujj ba. xam ngeen ne teggiinu ànd ak njiit lu mu mën a doon sax même bu dul ab yonent waaye muy njiit tegginu ànd ak moom jox ko cër loolu sharia yépp dañu ko tëral xel itam da koo nangu te itam xel mu jub itam day nangu loolu. juróomeel ba suñu borom tabaraka wa taala dafa farataal ñu war koo sopp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi ne maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom kenn du ngëm yàlla gu mat li feek gënumaa sopp ci doomam ak way juram ak nit ñëpp. li feek de booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënal la sa bopp gënal la say doom gënal la say wayjur gënal la mboolem nit ñi ba tey sa ngëm yàlla des. koo xam ne nag bëgg ko mbëggeel gu toll noonu dafa war kooku day war ñu tegginu ànd ak moom. juróom-benneel ba itam ci li tax ñu war a koo joxi teggin li ko suñu borom tabaraka wa taala jagleel ci bind boo xam ne bu mat sëkk la waaye jikko yoo xam ne yu rafet la ak li ma ko may ci matu bakkan nga xam ne moo gën a mat ci bindeef yi moo ci gën a mat ay jikko kooku kon tegginu ànd ak moom dafay nekk loo xam ne lu war la. lii kon lenn la ci yi nga xam ne day waral ñu war a am ay teggin suñu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag kon danañ laaj naka la ñuy tegginoo suñu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. la ca jiitu mooy di ko topp de xeñtu aw doxiinam ci diine di jéem a xam ay ndëggoom fu mu ko tegoon ci lislaam nga di ko fa jéem a teg mbir mu mën a xew buñ fa tolloo lañu laaj ña xam ne leen waaw fii bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masaa toll lu muy def. loolu bu ko jullit ñi doon def rek benn juyoo du am seen diggante waaye gannaaw ñenn ñu nekk dañuy andi seeni mbiri bopp ñii andi seeni aada ñii andi jàngale yi ñeneen te duñ ko bokkale loolu mooy tax jullit ñi di wuute. waaye bu ñu toppoon benn yonent muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem jullit ñi duñu jooyoo ci dara. ñaareel ba ñu bañ a jiital bëgg giñ koy bëgg ak fonk giñ koy fonk ci bëgg gu ñuy bëgg keneen ak kum mën a doon mbëggeelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu war a jiital ci kaw. ñetteel ba itam bu ñu féetee bu ñu faral ku dul koo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daane féeteeg moom
waaye tam bu ñuy noonu nañu noonu ka yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan noonu bu ñuy gërëm nañu gërëm la mu daan gërëm bu ñuy mer ci dara di naqarlu dara na doon loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan naqarlu ñeenteel ba ñuy màggal aw turam di ko fonk ba fu ñu tudde aw turam ñu julli ci moom ndax nee na kat ki nay dëgg mooy ki dégg ñu tudd sama tur te julliwul ci man ñu fonk itam ay shamailam te mooy ay defiinam lenn lu nekk na mu ca daan defee ñu di ko jéem a jàng di ko jéem a xam jullit ñi dañoo war a jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci seen biir ba mel na ñu ngi dund ak moom dañ xam ne nag mooy ki nga xam ne dañ la koy laaj bu ëllëgee dañ la koy laaj ku dugg ci bàmmeel danañ la laaj yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam noo defoon ak moom faw ñu laaj la ko kuñ la nar a laaj nag war ngaa lijjanti mbiram ba xam ko keneen koo fi yittewoo mbiram ak di ko wax ak di ko fonk ne waxtaanal ma ci diw moomee kenn du la ko laaj ci seen biir bàmmeel kiñ lay laaj mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benneel ba dundal sunnaam feeñal shari'aam jot la ab wooteem mboolem yi mu dénkaane woon itam ñu di ko wéyal di ko abal bañ aada yi ak biddaa yi dem ba muur sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaareel bi di suufeel kaddu fa xabrum ba ak ca jàkkaam jekk ci koo xam ne yàlla teral na la ba nga dem foofa soo nekkee ca xabru ba nañu daan suufeel a kaddu ci kanamam ba muy dund ba léegi itam ba mu nekkee ca xabru ba teggin ya ñu ko joxoon ba muy dund moom lañ koy jox ba léegi juróom-ñetteel ba nag bëgg ñu baax ñi farag ñoom féeteeg ñoom ci bëgg gi ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam koy jàpp ku ne ak di ko fonk mooy kem ni mu fonke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko jàppe ak ni mu toppe sunnaam waaye koy bañ di ko wan gannaaw itam na nga ko teg ci wan gu mu wan gannaaw sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak noonu gu mu ko noonu xam ngeen ne ci jamono yii ay nit a ngi woote di wax ne daal alquran rek ci lañ war a yam dañoo war a bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn jëfe ay hadis bu kenn jëfe dara woote yooyu yàgg na ci adduna bi waaye dafa egsi ci réew mi fi mu ne ñooñu dem nañ ci fi mu ne ba tàmbalee soppi diine fi mu ne am na ci réew mii ñoo xam ne tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee lépp ñaari rakka dong lañ ko jullee te nee nañ julli ga du ànd ak liqaam du ànd ak nodd nee nañ sujjóot benn sujjóot dong ngay sujjóot yooyu yëpp nee nañ amuñ buñ ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci alquran dong la ñuy dem waaye ñooñu seen mbir suñ borom waxoon na ko bu yàgg suñ borom waxoon ne inna lasina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduuna an yattaqisu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina suñ borom nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a teqale yàllaa ko yonentam ne dañuy gëm lii alquran waaye dañuy bàyyi sunna bëgg a rëdd aw yoon ci diggante boobu suñ borom nee na booy seeni yéefar dëgg mooy kooku am nañu ko commencé woote ba tàmbalee am mbooloo xam ngeen ne Sénégal moom loo fi woote commencé am mbooloo day mel ne nit ñi moom dañoo gënam ku leen réeral sax moo leen gënal ku leen wax ak ñoom loolu de kon ku mu yegseegul woon ci yow itam nga xam ne mi ngi tàmbalee yegsi kenn ku ne vérifier sa njaboot ndax la ñuy waxee ak nañuy layee la ñuy def itam koo xam ne sa dégg soriwul mën nañ laa yey mën ngaa jàpp ne li ñuy wax dëgg la ne ci alquran dong lañ war a def waaye alquran kenn mënu cee yam di ko xam te delluwu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax suñu borom daf ko wax ne inna ansalna alayka alkitaba litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhi damaa wàcce ci yow téere bi ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom xam ngeen ne ab téere lu mbind ma leer bu amul ustaas bu koy jàngale du sotti téere mënta jàngal nit ñi buñ bindoon tableau ba mu fees dongee ci classe ba daal ni léegi ustaas bi génnal dem soxlaatuñ la tableau bi dong doy na loola kon boobaa du ca xam dara ak cànkute la ñuy am wala ñu ne alxuraan ji mi ngi fi na ñëpp ku ne jël alxuraan yóbbu këram waaye bu jërul kenn di ko leeral ku ne na ko xamal boppam loolu ak cànkute la loolu sax xëy na mën naa am moom du tasaaroo ci réew mi tasaaroo bu ëpp waaye nag lu xew lu nekk rek nit ñi war nañ koo xam te nag tàmbuleew ci réew mi yàgg na ka ko jiite fi ne ma nga ca Inde Égypte la dëkkoon dañ koo génne waaye Égypte dañ ko génne mu dem ma nga Amérique sax la dem américains yi ñoo ko làq te woote boobu américains yi noonu l'islam yi bokk na ci ñi koy encouragé parce que ñoom lépp luy doyee dal l'islam rek di tax jullit ñi fënax bañ mën leen a yilif ku woote lu mel noonu rek ñu daal lay financé daal lay dëgëral kon nag nañu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la borom mi ne fallasina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuur allazi unsila ma'ahu ulaika humul muflihun nee na ñi ko gëm fonk ko topp leer gi nga xam ne moom lañ wàcce woon ci moom te mooy alquran ak sunna nee na ñooy taxe bu ëllëgee yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne wàcce nañ ci man alquran
waaye wàcce nañ ci man leneen lu toll ne alquran mooy sunna mooy wal xikma jooju borom bi wax wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma yuallimuhumul kitaaba wal xikma yow nag nga ne kitaaba rek ci ngay yem te kitaaba mënoo koo xam te demoo ci xikma ndax julli yooyu ñuy wax nu ñu xamee sax waxtu tisbaar fuñ mënuñu koo xam ci alquran te desuñ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy biral ak dañ koy yelu kenn mënu koo xam te desuñ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam asaka nu ñu koy joxee mënoo koo xam koor noonu ba tax na ñoom yooyu yëpp dañ koo soppi fi mu nekk di defee rek na leen neex loolu nag ak cànkute la goo xam ne ña ca nekk yàlla leen yàlla gindi delloo si leen te itam ku ca nekkul woon yàlla aar la ca loola ba doo ca tabbi wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain